أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi ni indi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la waaye nag secret la boo xam ne ci secret baatin yi dëgg la bokk muy tabbat yadaa boo xam ne dañoo ubbi miimi dugal ci miimi yaa muntaqim te yaa muntaqim gi tamit miimi yi ci nekk ak xaaf gi yëpp dañ kaa war a ubbiwaat am yun defaat ci biir lii nag day secret boo xam ne kaaraa ngay jëmm la maanaam boo ko defoon tey ji am na noo koy def ko tiira ba takk ko képp ku la liggéey faatu maanaam ku la mën di liggéey dee lay def wala bu déewee dina feebar boo xam ne yow boo ko gisee daanaka moom dee sax moo koy gënal feebar fa am na beneen yoon boo xam ne boo ci defee ñu ngi koy tudde duma sam noonu maanaam saaru secret xeex la secret la bu yéeme bu doy waar la nag bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gun nga abonné te gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nii dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg def la listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab kattan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmb na ko ndax day garab gu bari njariñ mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal wala xanjaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi làmb na ko ku si yitte woo foo mën di nekk moo xam ci réew mi wala ci bitim réew boo ñu contacter ci numéro yi incha allah di nga ci jot ci lu gaaw a gaaw mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey muy saaru tabbat yadaa di secret boo xam ne secret xeex la secret la boo xam ne du ma sam noonu waaye secret la boo xam ne secret kaaraange la secret bi da ngay bind tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa axnaa anhu maaluhu wa maa kadaba fa yaslaa naaran zaata lahabin wa imra'atuhu hamaalatal hatabi fi jiidihaa hablum min masadin boo ko bindee mboolem miim yi nekk ci tabbat yadaa muy juróom-ñaari miim yëpp da nga koy yaatal boo ko yaatalee ba pare nga jël turu yàlla bii ñuy wax yaa muntaqimu nga dugal ko ci biir miim ki waaye nag yaa muntaqimu ñaari miim gi ak xaaf yi da nga koy yaatal boo noppee nga jël